Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa radiyallahu an Shaykhina Ahmadul Qadim wa ala qudwatina al-azim am Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu. ñu ngi sant yàlla bu baax di ko joyal moom sunu borom mbooleem xeeti cant yi ngir moo ko yeyoo di julli ci Sayyiduna Muhammad sangu sang yi waaye di feddaliwaat suñu kóoluteef Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi balu xàq mbooleem mbokki jullit yi di leen baal di ñaan yàlla sama borom boole nu jéggal. ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb waaye ak mboolem kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg. ñu ngi nuyu tey ziara mboolem mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy teewlu di leen ñaanal yàlla mu defal leen seenu bëgg ci barke Cheikh Amadou Bamba. del siwaat di waxtaane kenn kopp mën nañoo wax ni kennu bu mag la ci yoonu murit muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni moo njëkk a wuutu Cheikh Ahmadou Bamba. ni ma ko waxe woon ci ñu jot a jàll mooy doy na cib xamle wax ni diw Cheikh Ahmadou Bamba mooy wayjuram. Soxna Aminta Lo moo ko meññi di wayjuram wu jigéen mu bokk kook Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké. Soxna Aminta Lo moomu doonoon jàmbaar yoo xam ni taxawoon na sëriñ bi nu nekk ci xeeti baax moom Soxna Aminta Lo wayjuru Cheikh Mouhamadou Moustapha. dañoo mës a dégg Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag ci jotaay mu fekke ko ñuy wax ba tudd wayjuram Soxna Marema Jaxate mu baax ma nga xam ni mook Soxna Aminta Lo niroo nanu mbir ndax Sëriñ Tuubaa ko wax. biñ ko tuddee am ku ne Mbacké xanaa nday ci yëf yi la mu ni ko tuub ko ndayee lépp. moo tax Soxna Aminta Lo doon ku am solo ci booy taarixal Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam dara ci moom. Soxna Aminta Lo Baye Moussa Ka bi muy marsiya Cheikh Moustapha rek wax na nu fi mu bokk wax na ni ab seey la moom jaafuñ la duñ ko sóoru ab géej akub doroobe dañ koy leeru. wax ni sëtub Matar Ndumbe ma sañcoon kokki ak sëti gaydel yafandaam di fonki. wax ni Cheikh Moustapha moom jàmbatam dikk na bu yàgg a yàgg moom xiifuloon ba tey mu door a rek. nga xam ni doon na kenn kook moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ñaari wetam yépp lu mat la lu yàgg a baax la askan woo xam ni ci la bokk ci ñaari wetam yépp. Sénégal amul foofi dellu fu baax te doo leen laal. ca xasida xel fi lu wara Baye Moussa Ka dafa wax ni ngay Moustapha manu tànne Mbacké di ko belli haat ba ca Balla Aysa sa maami baay waaye ngay Moustapha manu tànne kokki di ko belli haat ba ca Balla cokket seen nijaay. ca marsi ba bi mu tàmbalee sëriñ fi waa Makka wax na ca ni ngir yaari wàllam yëpp am nay fardu
ngir muslukat yi musal nga leen yaa fii sa baay yaa tey cëggub lislaam ñu soxi ko kon mbokkum réew mi yépp la yaa tey ñagub moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu saqi ko ba ndoxoo yaay jën wu rëy yaa tey mburi di seen mbaar mi naay waaye yaa boole gàllu ya boole jën yi feeñ ci diggante Soxna Aminta Lo mu baax mi ak Cheikh Amadou Bamba yaa am wilaay yaa boole gàllu ya feeñe ci dëkk bu nuy wax Darou Salaam yëpp jar antal ximaadu li naa yaa ñoo ngi ziyaara bu baax Cheikh Ahmadul Muxtaar boole dong yi boole bokk yi mi nga xam ni yàlla nañ fi def ndanjaam moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha tey mu diile yaa ko yor yaatee mu fay maa lay xambal sabtaal du fay saw nit du gaal mu feeñe Darou Salaam yaa mutabaab nu mutabaab moom Cheikh Mouhamadul Moustapha boole leen nu jëmbar ya waay Musa Kalaamulaahi ci atum moo noon Moustapha waññi juróom fukki julli yi matu la Wasasin Musa Kami Wasasin mooy lapp toob mi le Moustapha yaa moom jumaa jee xarnu bi ña gëmoon sa baay ci Muharram mooy weer wi njëkk ci at mi ama Wasasin 1306 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad yaa moom jumaa jee xarnu bi ña gëmoon feeñ ci weer wi njëkk di Muharram waaye feeñ ca fukki fan yi nga xam ne mooy yawma Asura yaa ko yor bambaay machine yawma Asura ku ne xam ne ni yu bari coïncidé na ci l'islam loolu rek mandarga la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mat gu yàlla matal mbiram feeñ gu mu feeñ yawma Asura di xelal sa machine du raay yawma Asura mooy machine ba wosto ci la adduna bi tàmbali la muride yaay seen wér waay ci la adduna bi tàmbali mooy ci la sunu maam Aadama giseeg maam Hawa bi ñu leen wàccee ci kaw suuf si ba ñu bàyyi ko àjjana ca naa la kaay la leen yàlla waxoon ni bu leen ko jege te nu laal ko mu wàcce leen ci kaw suuf si ngir punir leen mu waral sunug ñëw ci kaw suuf seenub daje yawma Asura la kon adduna bi moo ngi tàmbali yawma Asura bay xoy xoyal yaa tax bala bay adduna mas naa tukki leeral leeral jeex tàkk dara desatul ci kaw suuf si lu dul 82 personnes ak yonent yàlla Nuuh mbaboor leeral mbaboor ak i caay caay yaa muntaxa bi adduna bi tukkee yonent yàlla Nuuhun ak 82 personnes yooyu ñoo reprendre at adduna bi waaye gaal gi ñu nekkoon bi tuufaan mi jeexee ba ndox mi niis adduna bi war a tàmbaliwaat gaal gaa nga teer yawma Asura adduna bi reprendre ci date boobu di yawma Asura maam Ibrahima ñi nga xam ni moo taxoon yàlla wax wa taxazallahu Ibrahima xalila maam Ibrahima moomu yawma Asura la ko yàlla musal ca sànni nga ko Namruus sànni woon ca sawara wa sama borom waxoon ni xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahim yonente yàlla Yunusa yawma Asura la ko jën wa gëq def na 40 jours ci biiru jën wi mu dem ca suuf moom jën wa nekk fa 40e jour bi yàlla di wax jën wi mu génn yàlla jox ndigal jën wi mu génn gëq ko 40e jour boobu moo tolloog yawma Asura moom yonent yàlla Yunusa waaye yi ñu la wax yëpp sëñ Tuubaa nee na darajay Rasulullah yi moo leen musal ñoom ñooñu Sayyiduna Muhammad mi nu tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nuy waxtaane najaa bihi laahu nuuhan bi safinatihi Yunusa mu ni wa saahibu nuuni lil mawla tajaa fa najaa bil muntaxa fasanaha kulla xummati yonent yàlla Moussa mi nga xam ni moo daa wax ak yàlla direct moom Moussa bi ko Firawna dàqee ba mu sës ci bahru Xalsoom yàlla jox ko ndigal ni ko dóoral yat wi mu dóor ko yat wi dal ci ndox mi ubbeeku aw yoon mu jàll Firawna lab loolu yawma Asura la xew
waaye yonent yàlla Isa mi nga xam ni moo mujj ci yonent yi balaa sayyiduna Muhammad a ñëw yow ma Asura lañ ko dàq ngir jàpp ko daaj ko ci croix bi yàlla jël jëmmam aj ko asamaan remplacé ko niroole ko keneen ñu daaj kooka ca croix ba wax ni moom lañ ca daaj fekk yàllaa ko remplacé soppi jëmmam kooka loola yow ma Asura la xew waaye Sëriñ Tuubaa nee na ci darajey sayyiduna Muhammad nag bil Mustafa bahru Moussa kaana mun falixan mooy Moussa yatam wa ca géej ga fan falaxa ja ca alquran kama bihi ruuxu Isa li sama isama bis boobu it la ñu aj ci darajey Rasulullaay moom it la ñu aj Isa asamaan dégg nga yàlla ni wama xataluhu wama salabuhu Moussa Isa reyuñ ko daajuñu ko bis boobu di yow ma Asura yooyu yëpp coïncidé ci waxtu wee ñu tënk waaye bari na yu ci xew bis boobu ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha gane jamono ci 1306 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Cheikh Ahmadou Bamba ko tuddee Mouhamadul Moustapha bi muy gane jamono dafa fekk Serigne Touba di sanc Touba gis takkub Touba ne fa réer nit ñi xamuñ fu mu ne ba bis bi dellusi na sax wax nañ ñi te xamuñ fu Serigne Touba ne waaye bi mu dikkee moo ko tuddee Mouhamadul Moustapha yar ko mook sëñ Fallu Mbàkke sorewuñ am njàngam ak tarbiyam sëñ Touba yëpp mook sëñ Fallu Mbàkke ko ànd ndax bi mu feeñee yow ma Asura di tam xarit ba ci suba ga ci ñi nga xam ni xamuñ lu yow ma Asura tam xarit ba ci suba ga bis boobu bi mu dundee ci kaw suuf si moom Cheikh Mouhamadou Moustapha juróom benn weer ak fukki fan ak juróom ñaar ci la sëñ Fallu Mbàkke gane jamono moom it tolloog këzun ci weeru rajab ñaar fukk ak juróom ñaar moom bisu fukk la gane jamono moom Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Fallu bi guddi ñaar fukk ak juróom ñaar la gane jamono moo tax 6 mois 17 jours la Cheikh Mouhamadou Moustapha mage sëñ Fallu Mbàkke moo tax ñu ànd seen lépp mel ni waxtu wi xocc na kon ñoo ngi sant di gërëm di ziyaara mbooleem sunu kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci yoonu murit di njabootu sëñ Touba